yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne mbokk rek ni ñu koy defee saa su ne di seen jotaay lépp li nga xam rek aju na ci wàllum xam-xam ci wàllum pajum cosaan ak aada tabarkàlla waaye itam seen jotaay kàggu mag ñi ba léegi rek ak Cheikh Gueye borom Joni Joni mbokk yi duñ ci sore dañ koy daal di jox kàddu gi rek mu daal di nuyonteeg mbokku téléspectateurs yi Cheikh Gueye borom Joni Joni salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaamun xawlan min rabbi rahimin. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaanal réew mi jàmm di ko ñaan ci àdduna bi yëpp. jërëjëf Cheikh Gueye borom Joni Joni tabarkàlla Cheikh Gueye borom Joni Joni lu waral borom Joni Joni mi ginnaaw amaana Cheikh Gueye tur wi la Joni Joni bi li ko waral. waaw Joni Joni ji moom histoire la ndaxte li ngay def boo ci yàggee def di ko yàgg def di ci yàgg am résultat ñi ngay defal ñuy gis ñooñu ñoo lay tudde Joni Joni ndax Joni Joni man tufliwuñ ko ci sama nopp. waaye nag ñi may jëflanteel seen xol di sedd ñuy gis résultat ci li ma leen di wax ñooñu ñoo ma tuddee Joni Joni loolu waral Joni Joni ji. jërëjëf Cheikh Gueye mu mel ni dañuy gis tamit seen tànk bëri na diwaanu Mali ginnaaw dañu ne Sénégal waaye Mali bi tam gis dañu laa jox bopp lan moo waral ñoom ñu jox la bopp lan moo waral yan produit yi nga fay gën di yëngu ba tax na yow daanaka daal ñu jox la bopp. waaw jox bopp gi li ma la wax léegi ci biir wax ji rek xam nga bu fekkee da ngay def ñuy gis. boo defalee nit mu sotti léegi kooku faaw dana la jox bopp ndax Mali moom yaakaar naa lañ fa def ci suñ carrière moom bari na bari goo xam ne mënuñoo toog fii sax di ko détaillé ndax garab yëpp lañ fay dugal te ñin koy jox ña ngi leen koy jox ñu di ci gis seen bopp ci lu wér lu kenn mënta sikki sàkk looloo waral nag diwaanu Mali moom ñu yaatu fa bu baax a baax ba nit ñuy soxlaa Sénégal nu ko raw lañ ñuy soxlaa Mali waaw. Cheikh Gueye borom Joni Joni ñu ñëw nag ci góor ñi nga xamante ni tam jafe-jafe yi ñoom it ba léegi dafay mel ni dañuy xëy muy gën di yokku baatu kër gi dégg nañ ko fi nga indi ko muy mel ni ñoo ngi koy soog a dégg maanaam dafa mel ni daal ku amul baat sa kër mënatoo am fenn baat. waaw baatu kër gi bu ngeen déggee ma wax ko baatu kër gi li tax ma tuddee ko baatu kër gi histoire la ndax garab gi biñ koy doog a defar tëbu tëb tudd baatu kër gi waaye nag dafa am ñoo xam ne dañ daan ñàkk kàddu seen kër ndax néew doole ci wàllu lal. bi ñu indee baatu kër gi nag ñoom ñuy utiliser garab gi di amaat baat seen kër ñu tuddee ko baatu kër gi ndax am na waajoo xam ne daf ne ma dafa newoon Italie ñëw bi mu ñëwee mu yor ñaari soxna yàlla dogal benn soxna si nekk xale waaye nee na maanaam bu ayewaa ci soxna si nga xam ne dafa nekk xale bu guddee ci télé bi lay fanaan programme bu jeex rek mu seetaan beneen waaye nee nag bi mu amee bii nag moom nee na baa soxna si sax da ko daan bàyyi ci kër gi dem marché war koo defaral dékk bàyyi ko fa dem marché nee na nag bi mu utilisé garab gii di baatu kër gi nag booba ba léegi nag daa amaat kàddu këram nee na fitasu nii rek bu ko defee soxna yi xam li mu wax te baatu kër gi moo da lay jox kattan 100% te li ci gën a yéeme mooy am na traitement boo xam ne bu la neexee ñu defal la ko ba nga delluwaat ndaw mel na nga meloon Joni Joni bi it boo ko bëggee moom bala bii ngay jël maa utiliser léegi gis léegi amul suba amul ginnaaw suba voilà macha allah noonu la de. waa kay Cheikh mu mel ni yemuñu foofu ba léegi mu mel ni boobu dégg nañ baatu kër gi mu mel ni tamit da ngaa génn wat tamit beneen produit boo xamante ni tamit da nga ko jagleel góor ñi ba léegi mu mel ni daanaka yow daal wax fa dëgg yàlla da nga naan yow résultat rek nga bëgg yan produit la encore. waaw résultat moom day leer nañ produit bii la ñuy wax. bii ban la bii de maa ngi koy soog a gis. waaw bii moom la ñuy wax yokku awra. yokku awra nag damay dégg téeméeri nit ñoo wàññi Sénégal juróom-ñeent fukk yi ne yokku awra amul ñi koy wax dañoo juum rek. kon yow borom Joni Joni kon yow da ngay dëggal ni yow loolu d'accord ci ñun li ñuy wax ñoom. non d'accorduma ci mënuma cee d'accord parce que ki nga xam ne xam-xamam da koo wut fa mu ko war a wute gëstu sonn ci ba am ko leer nañ ñi am lu yokku awra mu doon lu wér te wóor nit ñi di ko jël di ci am résultat wax dëgg yàlla keneen ku toog ci mbedd bi ne yokku awra amul du ma ci d'accord te dëgg-dëgg léegi nag fi may wax mooy. lii garab gi ñu ko composé maanaam bambara yi daanañ def suñ maye waa jigéen amul ay ween ban jàpp amul dënn ñu baal ma ci kàddu gi amul dënn ban jàpp ne du mën a nàmpal xale ci xob yi la ñuy dagg takkal ko ci dënn bi bu amee ci moom juróom-ñeenti fan day am day am dënn na mu ko bëgge léegi nag lenn ci garab googu nag lan jël boole ko yañ ko war a booleel nag di ko defar muy yokk awra góor mu nekk lu leer nañ
li ma wax léegi dafa leer boo utiliser gisoo ñëwul ma delloo la sa xaalis booy jënd si bu la neexee témoin bu la neex nga ànd ak moom boo ñëwee gisoo billaahi boo ñëwee ma delloo la sa xaalis lu leer naa ñu la mbokk yi dégg ngeen dañ ko bu baax a baax di leen fàttali rek numéro téléphone am 77 la 135 90 02 wala bu fekkee ci diwaanu Mali mën ngeen def 00 223 91 27 25 83 di ko ñaan rek allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal falam doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa defal ko saxat daarin ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon di ko santaat bu baax a baax mbokk di ko jox dig daje ci jëmmi jamono seen jotaay kàggu mag ñi la woon dina jox dig daje ba beneen yoon di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti